yàlla di jàng xasida ku nar a dem mu naan la toogal fii bul dem ndax sama waa ji sàkku léegi mu ñëw toogal Modou Mbaye ba ñu jullee timis ma yegsi yàkkamti lool bëgg a dem ndax booba maa nga jëm Mbali waaw am ñu yor rajo bi di waxtaan te wa bàyyi Modou dem ba ca rajo ba waaw wàññi ko ba mu sës ñu naan ko Modou yokkal rajo bi mu naan bàyyi leen ndax sama waa ji dafa yàkkamte waaw bi jàngi tase waaw muy bëgg a dem mu dee sama loxo bi Modou Mbaye ma ne ko Modou bàyyil dama yàkkamti mu naan dama bëgg a ànd ak yow ba Mbali ma ne ko fan wi sa bët yi dafay metti waaw kon na toogal ba gën na feex Modou Mbaye mu ne ma kon na xamal ne sama xol nga ca jàng yaa te sama xel mi du jóg ci yow sa Abibu ndeke booba mu ngay tàggoo waaw waxtu fajar jàpp 11h ñu woo ma waaw ne ma sawaaja dem na moo tax du ma mën a jooyoo ndax xam naa ni ci yàlla la jóge woon ci jarati mooy ki jeexal ndawam ci seytaane waaye xandar bu demee ci waar wàcc naa Modou Mbaye wax na ni li mujj ci sa làmmiñ jërë ngeen jëf